lekki koko wuri lekki koko wura ina roko bobri kadi ina safra fotani welsindede foti ko toppitede mbele kisal gurna men ni wawa ƴellitade ƴewtan e bawɗe jomiraɗo goto bajjo joom windere noɗaɗol sekiri lesdi ñiɓɓi dari wakki baru walli jofi asaman timi lesdi wurni reni ko heewi ko suuɗi ko feeñi famɗi nafi hay so Allah ɓubri so ndungu lebbi andu ko lekki ɓamtare innam aadi gandal aduna hen ɓaari naftoro woto bonno awi reni toppiti waɗi ko hani ko yooɗi ko feewi ngare gawen lekkindene woto ngamen no heewi nafoore woto monnen ladde nde ngare gawen lekkindene woto ngamen no heewi nafoore woto monnen ladde nde ngare gawen lekkindene woto ngamen no heewi nafoore woto monnen ladde nde saare men yeewi ladde feri ko neɗɗo saabi waɗi summi ladde feƴƴi wari lekki to ɓolingo si yoro yetti mo heewi hendungu lekki sabu wayla weyo déforestation réchauffement climatique ko caɗele wayla weyo woto yaw naki famɗani ndenen ladde men gawen leɗɗe ɓiɓɓe leydi moni fof yo aaw fonko jëmbat garab ɗon wareef ci bépp min ndeef moo lay dundal fajj la féexal yaa ngi góor dëkke yàq àll bi nga taal xalaatal jur gi mala yee gàncax lépp nga faat ceeli yendoo naaw takk daay doo nga fay ba sond ngare gawen lekkindene woto ngamen no heewi nafoore woto monnen ladde nde ngare gawen lekkindene woto ngamen no heewi nafoore woto monnen ladde nde ngare gawen lekkindene woto ngamen no heewi nafoore woto monnen ladde nde jiɗɗen ko ladde yonde sukkude welde jeew en jiɗa ladde yorde woto cumen woto peƴƴen na adda sooña no usta toɓoji na halka kaake ne ridde kuule ladde no waara na adda heege ne ɓeyda caɗele mbiɗa raddatno mbiɗa jumo kono joni natti ladde no soppe ɗum moƴƴani gaccen ɗum calaɗen ɗum kulen ɗum jangginen gandinen ɓeɓe ganda ko lekki woni aduna wurana fa maaye na fa cafraɗa ñamane ana kaake ma ko lekki woni gurdam ko bonnata cuuren wotta gamen wotta ɓuynen toppitoɗen no feewi no heewi nafoore mofti ko heewi ko leydi solata lekki pooli e colli koɗi ko dow lekki na jaɓa na jibina hen goto nangirami bolle puyɗe ngare gawen lekkindene woto ngamen no heewi nafoore woto monnen na adda sooña no usta toɓoji na halka kaake ne ridde kuule ladde no waara na adda heege ne ɓeyda caɗele mbiɗa raddatno mbiɗa jumo kono joni natti ladde no soppe ɗum moƴƴani gaccen ɗum calaɗen ɗum kulen ɗum jangginen gandinen ɓeɓe ganda ko lekki woni aduna wurana fa maaye na fa cafraɗa ñamane ana kaake ma ko lekki woni gurdam ko bonnata cuuren wotta gamen wotta ɓuynen toppitoɗen no feewi no heewi nafoore mofti ko heewi ko leydi solata lekki pooli e colli koɗi ko dow lekki na jaɓa na jibina hen voilà salaamaaleykum waa dental te ñu ngi fi ñëw fii ci fànnu liggéey bi ànd ak waa groupe bant bi muy ay xale yoo xam ni dañu bokk ci dëkk bi jël option ñoom dañu jël musique pour jàllale seen message ñuy préparer benn concert ñu ne au préalable avant du concert bi dañ def benn activité de reboisement avec l'association ASC Dental. Pourquoi reboisement? C'est pour un peu ñu étayer thème concert bi nga xam dafa jëm ci protection de l'environnement. Protection de l'environnement nag léegi dafa nekk loo xam ne lu am solo gouvernement yëpp waxuma gouvernement yi sax mais convention internationale ñu jàpp ne dañu toll ci jamono yi ñu tuddee changement climatique. Changement climatique benn également ci ñun département Linguère ñu jànkuwante lu nekk l'avancée du désert tàkk gaa ngi ñëw jóge Mauritanie et dafa falloir ñu ay actions civiles yoo xam ni dañ koy jël pour aar loolu pour préparer loolu. Parce que changement climatique bi il faut mu demander nga am ay suñu lu tuddee ay actes de résilience nga xam ne bu fekkee choc bi ñëw na crise bi ñëw na nan nga ci adapté wu
adapté nag weesu lu may nga jëmbat sa garab défense environnement parce que ngeen seetloo àll bi lu jëpp nit moo ko yàq nit nag su yàq da ciy jël di ci togg di ci jël def ay bant def ay këriñ mais bu ci jël ci dolli rek bu yàggee day dépérir su dépérir day laisser à vide wala désert est arrivé donc xale yi nag am xalaat bu rafet boobu ne ñoom nañ def benn action civique dëppoonteeg nag vocation ASC parce que ASC bi ñu koy sos ci koñ dafa nekkoon ASC association sportive et culturelle muy def ay action civique di yee waa koñam ci affaire maladie yenn yi lu mel ni sida lu mel ni sibiru mais également ay action civique yu mel ni reboisement loolu aussi donc waa ASC ba nangoo loolu donc fekk ne en tout cas li ñuy wax joindre l'utile à l'agréable di leen sant ak di leen gërëm di ñaax également ASC bant bi parce que bindikat bi mu jëlee option man damay bind di wax ak nit ñi si damay def film wax ak nit ñi moom mooy damay def rap damay def benn mouvement boo xam ne bi ci biir musique bi damay tax benn message boobu nag population dañu ko war a décortiquer appliquer ko mën a aar seen kanam defar seen mbokk donc vraiment di leen jaajëfal di ñaan en tout cas lépp boo xam ne yaa ngi nekk autorité locale ñëw ak autorité administrative jàppale xale yi parce que li ñuy def c'est une action civique li ñuy def indi partenaire état la parce que état bokk na ci li mu waroon def ñoom ñëw dimbali état bi donc di leen sant di leen gërëm di waa en tout cas waa dental également il est vrai jëmbat garab baax na mais li gën a am solo mooy suivi bi parce que garab bi soo ko jëndee te toppatoo ko ba màgg njëriñ ci seen du am mais bu dee ba màgg environnement dana changé yow da nga ci dund da nga noyyi ngelaw bu baax taw bi dana yokkuwaat te également dana freiner désert bi nga xam mi ngi ñëw soritul lool département li ngay boo demee à partir de Labgat jëm Namarel tu es déjà dans le désert donc ñu en tant que nit en tant que sa bopp yow citoyen nga war a jóg defar sa gox environnement bi ñun ñoo ko moom parce que ñoo koy jëriñoo c'est des ressources naturelles yoo xam ni ñun ñoo ko moomal suñu bopp donc dañ ko war a defar suñu bopp kenn du ci njët état doog a ñëw partenaire doog a ñëw di ñu gunge parce que léegi état ak partenaire day gunge il faut dire que ay initiative locale ñu koy développer au niveau local defal seen bopp partenaire état doogu jóg partenaire doogu jóg gunge leen en tout cas ñu am développement durable donc ñu ngi leen sant di leen gërëm di wax en tout cas vive bant bi merci beaucoup. assalamu aleykum bandiraɓe on calminama onon foof mbiɗa salmina jinnaɗo amen tonton Madiaw min beltima no fewi min calmina Sadi notiɓe ɗo foof kalɗo mo ko Aliou mo banta bi mbiɗa salmina tamit ASC dental hande noon komin joguinoɓe ñalande protection de l'environnement par ce que en jii hande enen zone o mo gonɗen Jolof eɗen kewi caɗele hande changement climatique ko ɗum caɗele aduna par ce que en jii hande affaire o acci top ko addi ɗum par ce que lande nani feƴƴi ene sumte te hay goto immaki hen daari hen waɗi sensibiliser yimɓe en tant que porteur de voix noon haɗa fof ƴeew hande caɗele leydi ma caɗele ɗo ɗe pinata mbawa hen imma kaala hen kala neɗɗo moƴƴo gonɗo hen kamne adda hen miijo mum ɗum tawno hande min jaggui ñalande le 27 septembre minen ASC dental min pina hande min gari ɗo leegal he min mbaɗa reboisement e kikiɗo noon inchallah yimɓe foof noon nodda toon en face stade concert to par ce que toon yimɓe ɓuuri sohlede comme nina tonton Madiaw haali par ce que hande neɗɗo ko yimata ko ɗum ɓuuri yimɓe nana jimol ngol ɓe mbawa ɗum naftorade par ce que mbima jimol ne so ala so findinani ala ko nafata en tant que hande minen des porteurs de voix hande kala komin poti wat ɗon min mbawiri mamin dara min mbaɗa ɗon par ce que ɗum hande combat amen en jii hande affaire o ko wi ko désert o nani waɗa avancé te hande environnement tawi mbo fewani enen en mbawa wuur gurdam moƴƴam te ladde noon kala ko bonni ko neɗɗo bonnata te hande enen fof koyen resnaɓe ladde nde chaque génération so ari ene foti heɓɓa affaire o jagga ɗum goɗɗo ari wiya ɗum mbawa wuur gurdam moƴƴam ɗum tawno hande noon min mbaɗi premiére journée amen temo ko protection de l'environnement ni wi komin mbaɗat ko hande koye amin mbaɗa mais ko état min mbaɗan ɗum kala neɗɗo mo ganduɗa wuure hande kala ko mbaɗɗa hen ko hoorema mbaɗanɗa comme ni wi lekki noon ko ɗum comme ɓinguel sa waɗi ɗum jimbat a reena ɗum haɗum mawna so ɗum mawni ɗum wawma naf par ce que lekki wuura nafa ma e nafa hande jawdi hen ndi wuurata enen ko hen guuraten sen ñawi ko hen cafroɗen wadde ko lekki woni aduna hande noon tawi en ngala leɗɗe toɓoji godata ina adda basal adda ñawuji ɗum fof hande noon ko neɗɗo addi ɗum goto kala noon ɗo ɗo gonirɗa ko ɗon mbawɗa wallir leydi ma hande noon minen min jooɗimi ko juuti ka liggey min gonno min gari mais mbiɗen jiiɗi tourné ji kewɗi so Allah jaaɓi mais hande min mbaɗat ouverture concert o mais ko ɗum campagne de reboisement mbiɗen jiiɗi waɗ commune aji kewɗi éclaji kewɗi so Allah jaaɓi hande noon onon fof surtout ma onon leegal dental naɓe e daara kala neɗɗo onon fof nodda hay goto acca par ce que ñalande ko ñalande men enen fof daara hande so fewi ko enen fof so fewani ko enen fof neɗɗo fof nanggu hande kala ko mbaɗɗa ko moƴƴi ko hoore ma mbaɗa mo mais wona neɗɗo mbaɗan ɗum comme nina haari hande ASC wona tan nawi tan football mais hande ASC ne fof mo foti ƴeew leegal mum ko yahani ɗon wawa fewnu leegal par ce que leegal on potani fata e goto on poto wona lawol kala gar taw on hen te minen hande min beltima liggedade moon machallah par ce que kala ko kalno onon mbaɗi wadde ko heddi ko en naati hen bisimillahi rahmani yon jalten alhamdulillahi rabbil alamin on jarama no fewi assalamu aleykum mi salmini onon fof donc mbiɗon wi aussi bienvenue frère bante bi
avant ɗum d'abord mi fonno idarade peut-être que président fonno lay quoi mais nak comme ko hunde fof ko ɗum gotum te peut-être aussi mbiɗa jogui renseignement seeɗa e domaine he mbiɗa wawa intervenir quoi à la place du président mbiɗa wawa remercier nak frère Banta bi e initiative o mbaɗi créé e initiative mo gandanɗa hoorema minen min jiiɗa yomo fotto min jiiɗi chaque année min mbaɗamo renouvelé mais aussi mbas won initiative mo gandanɗa hoorema comme initiative hakkude ASC Dental e frère Banta bi bon initiative comme nodduɗo ASC ji goɗɗi fof bon initiative nodduɗo village environnement ɗi hikka ko waɗ initiative gandanɗa hoorema koko manam koɓe adduɓe niveau goɗɗe e nawetanu saɗum hande sika wi association sportive et culturelle ga e moppi culture ɓe gaddan sport o football o te le plus souvent sport o mo addoto ko des conflits te hande ɗum ko ɗum message de sensibilisation mo gandanɗa hoorema omo ronti environnement protection de l'environnement on étudiant mo gandanɗa hoorema waɗi yongu en phytopharmacie et protection des cultures donc ɗum si ɗum arti gandanɗa wonat ko weeli te je crois bien aussi que engagement du gouvernement envers la protection de l'environnement. À chaque instant, le président il sort, on va organiser des manifestations sur reboisement, sur setsetal. Donc, nous avons une initiative qui est horma, et nous pouvons mais on a une photo. Mais on va remercier vraiment frère Bantabi, mais aussi journée on va capter une hand, concert on va capter une hand. Il y a un concert qui est horma, comme beaucoup de femmes dans concert qui organisé. Yon won concert mo gandanɗa hoorema kamɓe ɓuuri hen fam réussite yon won concert taw ko goɗɗi gara ɗi yes kamɓe ɓurata mawnu ɗi ɓurata waɗa mobiliser yimɓe ɗi ɓurata waɗa mobiliser village uji environnant ɗi en tout cas merci beaucoup merci mi layi nak sans pour autant mi laya e avantage uji ɗi gandanɗa hoorema o acte kam ɗum mo jogui sabu ɗum comme nino o père layi ɗum le préfet comme acte mo gandanɗa hoorema komo jogui des avantages sa ɗum hande enen fof en gandi comme hino wi ɗum avancé de zéro ɗo sika yawti ɗo juste après Linguére côté Nakare en ɗon ti sans que désert o boni ɗo hande réchauffement climatique o oni ɓooyi ɗum waɗ lancé mbaɗen lutter contre le réchauffement climatique donc nak lutter contre le réchauffement climatique ɗum fuɗɗorto niveau local niveau mo gandanɗa hoorema c'est très décentralisé ɗum fuɗɗorto a galle ma mbaɗa reboisement mbaɗa setal ɗum fuɗɗorto a koñ ɗum fuɗɗorto a quartier ɗum fuɗɗorto a ville après ɗum yaha au niveau national goto fof si waɗi no foti ni waɗe reboisement rek no fondu en mbaɗat avancé sans pour autant dañen probléme hay goto en tout cas un grand merci à vous un grand merci aussi à tonton Guissé un grand merci au préfet un grand merci à frère Bantabi en tout cas ASC Dental beltima encore une fois merci beaucoup. Bon assalamu alaikum morami. Premièrement mi salmina monsieur le préfet tonton Madiaw di ñu salmina grand Sadi ɓe noon frère Bantabi koɓe presque ko miniraɓe men giɗiraɓe men quoi presque komi jogui ko minen moye jiɗɗu par ce que musique association sportive ton gotum par ce que sport wawa ya sans culture tin wawa ya sans sport ko ɗum manam ko vice versa manam commune dayno ko dès le début initiative o no mbi mbaɗen collaborer ASC Dendal presque minen jusqu'au bout affaire minen hen hay so noddi amen mbo jang même tawto woni par ce que minen ASC Dendal min mbaɗam fermer porte amen association goto mbaɗam fermer porte hay men neɗɗo goɗɗo kala jiɗɗo wat collaborer ASC Dendal ni min leer non tan chaque jour ngaren jewten mbaɗon apporte idée mon min gadda idée amen dentinen par ce que neɗɗo wawi waddiri neɗɗo moro mum tawna hakkille mum walla doole mum presque minen min mbawi wallu tan comme genre acte ɗi mbatton sensibilisation min balla men min gadda mbolo mon mbaɗa feere go fo adda miiji mum mi yaara yeeso sabu nenen mammo mi wi ɗum jimowo sika alana foɓɓo walla dilno ko mi yewat manam min mbawi apporter foɓɓugol sa waɗa wallu mon yimɓe mon accueillir e cikkumi hamo wuuri bom année prochaine min jiiɗi journée ɓurɗo mawnude min mbaɗi prêt pour wadde mon accueillir année prochaine mbaɗen ɓuren mawnu so des concert o mbatton gratuit ɗa mbaɗen bo foyer bona entre partenariat ɓuuro mawnu cikkumi on message ganna ɓurnomi jogo hande ASC Dental tout le quartier ASC Angal Ndiaye ɓe mbaɗi mon jaajefal quoi min belti mon no feewi vraiment somin teñi partenaire o tan yamɗo ɗum haɗɗo min belti mon no feewi quoi
vraiment. merci. donc kontaan ci yéen di nuyu waa ASC Dental di nuyu monsieur le préfet di nuyu mon frère Sadi Guissé donc ci initiation bi ñuy def actuellement donc li may wax rek donc un artiste doit éveiller les conscients te bu ñu nee bant bi ne bu bant bi jëmbatee garab j'espère que lu war la parce que li ñu naan protéger la nature c'est préserver l'avenir de l'homme ñun tey mën nañoo def musique boo xam ne lu neex la ñuy woy mais ñu ngi conscientiser loo xam ne ci développement lay dox ci loo xam ne unité lay doon ci loo xam ne ci économique lay dox te mu ñu nee environnement sans wax économique ndax économique mi ngi ci biir environnement aussi donc muy acte boo xam ne defaluñ ko suñu bopp réew mi lañ ko defal Jolof lañ ko defal Sénégal lañ ko defal donc di leen wax ne à tout moment ñun ñi ngi sur le terrain pour sensibiliser surtout ci lépp loo xam ne day yàq àll bi ci lépp loo xam ne day yàq société bi ci lépp loo xam ne lu néfaste la dañ ci taxaw jóg wax ci donc di leen wax ne concert bi tey la te ñu ngi ci début aussi c'est le commencement te yaakaar nañ aussi que dinañ def loo xam ne Jolof dinañ ci gis seen bopp aussi parce que lii de pour ñun pour Jolof la donc bu ñu ñëwee ci waa ASC Dental ñëw gis nañ ñoom nin taxaw ci mbir mi ak cawarte biñ ci am aussi yaakaar naa bu ko ASC yëpp defoon jéem koo def aussi donc dina am environnement vert te Afrique vert lañu bëgg Sénégal vert lañu bëgg aussi donc di kontaan si ñëpp di kontaan ci ASC bi di kontaan ci le ménagère aussi ak monsieur le préfet ak Sadi Guissé tout le monde waa ASC bi yëpp aussi dina wax ne rendez-vous ngoon nañ ñëw ci stade bi ñu jéem a sensibiliser def concert boo xam ne ku nekk dañ ci am loo mën a yóbbu aussi donc di kontaan ci yéen jaajëf. donc salaamaaleykum donc fi may njëkkee mooy may présenté wu Birane Ka ménagère du groupe Bant bi suma maam Golbert Diagne nag danaa wax benn wax bu am solo naan dëkk si dëkk bi bokk si ñi di defar dëkk bi moo ko gën donc yaakaar naa ne tey taxawaay boobu noonu la frère Bant bi am taxawaay boobu noonu aussi la ASC Dental am donc taxawaay boobu aussi la ñuy woo waa Jolof yëpp buñ di ndamoo rek ci dëkk bi lañ dëkk mais nañu ndamoo ci ñii di defar dëkk bi nañuy bokk si ñii di defar dëkk bi donc di leen jox rendez-vous ce soir donc concert protection de l'environnement mooy thème bi donc posé nañu acte bi nga xam te ne ci loolu la doon dox donc di leen jox rendez-vous ngoon incha allahu rabbi donc vive Bant bi vive ASC Dental merci beaucoup. Yes sir, il s'appelle Yoroji King Clan Jolof. Alors en attendant les événements ñuy waat yeneen artistes dafa am leneen loo xamante ni dañ leen koo dencal xam ngeen des fois dama daan nekk rajo Ferlo FM may dégg paay naan neddo foofu foti andu iw di moom nit ku nekk da ngaa war a xam sa cosaan dañ leen di digtal benn séance boo xamante ni cosaanu pulaar la léegi lay doon avec la complicité de DJ Gibson. DJ Kucha arrondissement, gago capital rap, garde faux capital, kame for me fuck cat, kame for me nyapat man nigga, hip hop, rungo hip hop, hot dog, hey, rungo hip hop, hey, hot dog nigga, rungo hip hop, hot dog nigga, rungo hip hop, hot dog nigga, deglu mo, umay rap nak, lana tachi narkaka, jam Jolof kago pare tachi natadum, ganya gogo dairi seti pade mu, gerie, ewa neba de serie na porodi, bande perime, so uji mon na fani dum tagi konmi, ewa de kiritike, ma nigga, minen, mi japto hande jango min pindina. Jani fubule, damede, koko najita, hey, modu na ko kiram, ruti kadi ade hewi lem sere, kadi de entere, yandima. Nachule, kele, bade kele do.
kubiel kangeyo awari bare jikali idonya lata yeve yo biro ya mumrak sake bado kubiel kangeyo awari bare jikali idonya lata yeve adiliyo limiero ya mumrak hadi bado kubiel kangeha awari bare jikali idonya lata yeve Pullo weli wonani pullo andata wonde pullo webani ene heewi ñambaɓe tawite bani wonde pullo yawnaki pullo kalo pullar ɗum ɗon heksinaki nangguene fina tawa men arañ men o gueɗo hanki tawe hande harani siganani pulak noon ko fulɓe aynaɓe sippoɓe fulɓe koɓe ekkoɓe poliɗo hettoɓe gam danoli jawdi mumen sikon ɗum gotoɓe ndewa jawdi gadda dumali e dumale fulɓe pulagu welini wonde pollo yonimni pulagu parnorni saba kam ɗum gawmi pulagu welini wonde pollo yonimni pulagu parnorni saba kam ɗum gawmi ye pullo mo jolo pullo marabata wolo fulɓe fanariɓe cosane aada fulɓe jijeɗiɗi sama xalaate minu jëgda sama fam jowra pour jabar jeyda yota jeyda yota ma bañ yaay daw ma bañ manela
boy, pull up nigga. Hey, ragal to them game. Wow, okay. Parengana? Eko parengen? Parengana? Yéen lay wax de parengen wala parewole?
now. Let's start from the bottom. Let's start from the bottom. I just want you to know who you want from the bottom. So one of the best, but the rules are going to be what the bottom is. Yeah, I'm not like you be. I'm not like you be. Focus on your pop. I put you my pop. Yes, I can't go to Assalamu alaikum mbokki assalamu alaikum bandiraɓe gannaaw bu ñu sant yàlla julli sang-sang yi Seydina Muhammad ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam jéggulu nag yéen public bi laa ci yaakaar parce que vraiment dañu xaw a bari programme be tëggkat yi ñu xaw a dem feneen ñoom ci seen bopp ñu ko wax programme bi ci des nag rapport yi fi jaar yëpp ñu ngi leen ñaanal yàlla defar seen carrière yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii pour participer ci programme rapport yi ak ñun ñi ñëpp da ngeen di xam ne ñun lii ñuy def yéen a ko moom parce que man mii doonatuma xale mais aar bi jaay naa ko dem dugg fépp dëgg la jaay danga koy jaay comme ni ngay jaayee gerte wala ceeb wala diw wala biskit danga koy jaay ba kenn ku nekk bëgg ko li ci des nag xale yi aw ma seen pay xale yi aw ma seen pay parce que am na ci ñoo xam ni mot naa leen maam mot naa leen pap mais yàlla bëgg ni ngeen ma bëggee man xam naa ne bëgg ngeen ma loolu leer na ma boo li ci des nag jolof lañu am culture bi lañu am xale ci foofu lay tabaxu benn bëgg ko wax li mu ko bëgg wax mu jëriñ ko frère bant bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàmm li ci des nag dañu rek joxe micro yi yéen a public bi nag yéen a koy neexal yéen a koy naan fii xoolal taaj loxo taaj taaj nga ne taaj déggoo leen de taaj waaw taaj foofu la rek léegi ba ma audition ba pare rek damay dugg man ak yow tuuti rek ngeen ñu jox frère bant bi DJ si waaw yow nag danga nangu suma jawar moo tax ma xaw la mere ko loolu amul benn programme non waaw wax dëgg yàlla nag man am ñoo sa DJ si yow nit ko jara ñaanal parce que affaire bi gëm rek
yaa ngi ci plateau yi yaa ngi ci yaa ngi fii bi nga dembe tey bañoo li ci des nag frère bant bi ak yow ak rapport yi mbul seytaan dugg ci seen diggante loolu lay ñaan li ci des nag maa ngi ñaanal jongo yi yàlla na leen jàmm sonal la ñu jàpp soxna Amir waay masha Allah Yo, DJ C. What? Yen ngaren dentena peje men kawrene luro men ceftene majjere walla ɓamtare wona mehre yo ngalu men naf men haala ɓola darnata gande ma golle ngara pellital felli fettel gummoɗen daroɗen dartoɗen daɗoɗen kawrene luro men jungo woto foɓɓata kelle Allah
Bebani sa amtani ni sikani ma amtude dental wabi cheral yewtere lori ko pamondiral kono wona gagnodiral e gagnodiral so en denti ma en kulani hay goto so en dentotini heewat so heewi en peccat so weli en jejjita so rewi lawol en battat so pulla dari mo wi anda ko sampirɗa wiyna ɗum haram eno ma e mon kadden gonga est ce que hoɗon ɗo to a tawde record seeɗa ha e yaw kadden gonga jiɗɗo diren jarini e so sen dendi kullen ɗen sen ceti fuyne ɗen jawe ɗen jalle ɗen neɗɗo o ko neɗɗagal pinnal e pamal jamo noon so waylima mbaylo ɗen pinnen pamen pijiroji hanki ɓen ni hande joli aadaji bonɗi goppen gaccen pita riba jangguinen ɓiɓɓe men c'est la nouvelle génération le monde et technologie kalden gonga holnon dokkirta ɓiye debbo duuɓi sappo timmani gilli ala baylo toroɗo jengelloy daggannajo enen fof ken maccuɓe yentoɗen majjubte ɓe wara e mawde kinare ina anda maddere ha e nder jeere kalden gonga yes lijeñi dema jidam ey ok jidam yes Patroncho omo la peta si babu gole man nga ni gawlo man double kawsitu double jamunya ya la so ya la re navigate di wato debo salam alema mami ete sabu gole man mi jarma sabu gole man diko mojo woni faroma debo salam alema sabu galema mi jarma sabu galema dito mojo woni faruma femme d'Afrique taboté ton courage yene jambar respect chono bi ngeen daj ñepp xam ko xare nga taxaña sam na ñi ci teen ya tool ya dem ba tay ne pour leur part respectons les femmes elles donnent la vie en perdant leur vie fille de mère d'Afrique tu resteras porte fière et pour toujours ta couleur naturelle je t'aime jëlal way bi yaay borom jigéen kenn du ko toroxal debo way na daake foo ne fonkal ma ko debo salam alema mami ete sabu galema mi jarma sabu galema diko mojo woni faroma debo salam alema mami ete sabu galema mi jarma sabu galema diko mojo woni faroma bune ke mi wayalla bune ke mi fecalla jelal yakama bune ke mi wayalla bune ke mi fecalla jelal yakama debo salela mi amanma salela mi mamma ana ma ke lebani sibagolema salela mi amanma debo salam alema mami ete sabu golema mi jarma sabu golema diko mojo woni faruma debo salam alema mami ete sabu golema mi jarma sabu golema diko mojo woni faruma yes I Mama MC original Guima à toutes les femmes du monde.
j'espère que yaram yi commencé na tàng. jinmi ko debbo moƴƴo jontaɗo julɗo kulɗo Allah nanguɗo ɗemgel dabbuɗo kosngel mi yiɗa jahowo kaalowo penowo peccowo enɗam ma nanggani bandam jinmi ko nanguɗo ɗemgal dabbuɗo kosngal mba ardinani dañal muñowo basal mo foppata ko feesal mi yiɗa debbo tiɗɗo hoore tikkowo kewɗo haala kewlowo ceernowo peccowo cusɗo ceerno on wona debbo galle on ko debbo mbeddo eno waye moon DJ avant DJ donc DJ donc dañuy ziar di nuyu suñu mbokk ñu fi teew yëpp donc ñu tax tey ñu bàyyi seen lal bàyyi seen lépp ñëw juste pour concert bant bi donc di kontaan ci yéen di nuyu le marin le parrain donc ñi ci jàpp aussi muy Sadi Gisee muy tout le monde gars yi dama bëgg te ñu def concert boo xam ne mosul am Jolof dama bëgg ñu def Ngandi Mami Show parce que dama bëgg ngeen xam c'est la première fois ci histoire Jolof bu génne album ci département bi donc loolu fierté la si ñun te aussi j'espère que fierté ci yéen aussi ngeen xam ne bant bi lépp lu mu am Jolof la ko jëmale lépp lu ñu lijjanti Jolof lañ koy indi mais gis nañ tey Jolof dara doxul bu sport bu culture dagg tuuti moo fi dox dimbalewul jeunesse bi ci dara muy art bi muy sport bi muy culture bi amul luñ ci jox artistes yi seen wàll donc ñun nag ñu sommes indi artiste ñun ñu koy waxee sax ay artistes ñoo xam ne duñu woyaan duñu ñaan duñu tànn suñu logo nous sommes là pour le peuple nous sommes la voix du peuple peu importe les circonstances ñun peuple bi la ñuy teewal mais gis nañ ne Jolof muy suñu mairie yi muy administration yi joxoon ndaw ñi seen àq tey foyer daara bu ñu gisee bant bi demul foyer daara c'est parce que foyer bi même bu ñu ko joxoon gratuit duñ ko dem ndax construction bi baaxul ñu ko tabaxee baaxul donc ñun bëgg nañ fu ñuy place mais am solo di dégg lu ñuy wax mais pas dañoo ci benn centre boo xam ne je ne sais pas magasin bi place je ne sais pas doxul ñu xool suñu centre culturel bi nekk fii centre culturel bi c'est la même chose doxul stade bi tey soo ko bëggoon 100 000 lay laaj doxul courant soo ko bëggoon dañu naan 60 000 francs ngay wàccee courant ci jeunes yoo xam ne mos ñu am benn accompagnement am ñu bëgg si tournée loolu moo war a jeex ñun dañuy kaas dañuy wax hip hop loolu mooy mission nekkal fi askan bi te bant bi mi ngi seen ginnaaw moo tax ma ne jaaw dem ñu dem gars yi dañoo sonn quoi ñu ngi jégg man booy doom bi def jaax noonu feewi bant bi no waye mon yasam roga fi jam ander gaynak fo ho jam nagada minni lata hakunde gaynak ego yo Allah tu jam yo jam nagada minni lata baykat sàmmkat dëgg-dëgg dëkkandoo lañu benn lañu ñoo bokk àll bi dëkk bi réew mi di ko doxal diggante bi nay rafet nañ ko rafetal rataxal moytu li koy xajamal yaatal xel yi xol yi diisoo moytu feewu looy waral saa su ne bu nawet jotee nga dëgg ñoo ngi jotee baykat sàmmkat jàppante dóorante gaañante bay rayante conflit éleveur agriculteur war na fi jeex nañu toog waxtaan diisoo doole faju dara bu ku ne xamee li la war def li la war xam fi nga yam réero du am sàmmkat topp jur gi sori tool yi baykat ñàkk toolam bàyyi xel si jur gi li andi ay bëgguñu jàmm lañu bëgg jam nagada minni lata hakunde gaynak ego yo Allah tu jam yo jam nagada minni lata jàmmi réew mi moo ñu soxal lépp lu ko soxee nañ ci taxawut pexe bu jàmm jiitu lépp baax doomi réew mi la ñu koom-koomi réew mi la demoo ba gay naa ko njiidi foofu gurde e jàmm woto gese jawdu ladde waddu on koddigal yo reene muñondiree moƴƴondiree kormondiree korsondiree woto ngañondiree suur jawdi ma reen ngese ma muni kala anda fodde mum wasa tonje bandum wallahi juɓe kaldata ko juɓe kaldata jam nagada minni lata hakunde gaynak ego yo Allah tu jam yo jam nagada
men pododiral lurandiral areji nder meɗen ladde nde ko onon ndendi jawdi ndi e gese ɗe ko rendare te feccote yo lamu totugo to kala fodde mum ɗum ko jiyanminananmi hakkunde demmowo e gaynako welanimi fotani wonde ko en neɗɗo goto gartiren hakkillaji men kala ko wawi wonde fof jewtiden Allah mo jomata sawona jomiraɗo mi yiɗa yittude namtude baraɗo jammin jagata min jilata hakkude gaynako e demmowo yo Allah addu jam yo jammin jagata min jilata. Salminama mbiɗen on jafno no feewi joɗogol ngol ɓooyi on bettanama no feewi par ce que on yimɓe moƴƴuɓe ça fait des années presque duuɓi 5 min garani daara min mbaɗani concert wadde vraiment hannde noddu min beltima hen no feewi mbiɗen on jafno kala jaguɗo e programme he noon onon fof on jettama min gaccani hay goto min calmina noon ko wayno grand Sadi Guissé machallah e ñalande min beltima e toujours là pour la jeunesse du Jolof merci beaucoup ila mbiɗen puɗɗo grand Sadi Guissé aɗa amen accude wadde weltanama mbiɗen calmina DJ Jou le grand DJ Jou le maestro vraiment ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal grand Sadi comme ni ko mama waxee di bo remercier bu baax a baax le commandant nga xamante ni vraiment jàpp na ci liggéey bi di jaajëfal ñi si jàpp ñëpp waaye tam dañuy bëggee bu baax suñu parrain di Bokar di ko ñaan mu ñëw fekk ñu si kaw seen suñu parrain ak suñu marraine Seyna Glow ñu ñëw fekk ñu si kaw seen bu ko defee après ñu continuer li nga xamante ni moom mooy concert primo ñëwal avec le parrain et la marraine bu ko defee ñoom ñu jox leen seen ay diplôme de reconnaissance wala de remerciement ça dépend en tout cas ñu leen di sant bu baax a baax a baax a baax et di wax ne aussi Jolof am na benn affaire boo xamante ni c'est pour les Jolof mais rapport yëpp du ci mën a bokk dina am benn formation boo xamante ni vraiment Njambur hip hop moo ko indi si Daara Jolof pour former les rappeurs on a sélectionné les rappeurs yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a actif ci at mi lu ci mel ni ay Modou MHD ay Milo MC ay King Boy Oji King ay Pito le Boy desna Milo tudd naa Milo je dis Milo Pito King Boy Modou def naa ñoo nekk Under Islam ak Best Boy voilà Best la fàtte One Boy Milo M4 ak Marwan and Boss voilà ak Mediaz formation bi ñooñu ñoo koy def incha allahu rabbi avec la complicité de Njambur hip hop dina leen defal formation bu ñu paree ñu jox leen attestation te am nañu yaakaar attestation yi kilo nit dof en personne moom mooy ñëw jox leen attestation yi donc gars yi loolu c'est très important avec la complicité bien sûr de DJ Jou mu jël loolu teg ko sama loxo ne ma DJ comme que yow yaa fi nekk rappeur yi maa ko jëlee Mbour maa ko jëlee Louga indi ko teg ko sa loxo primo parrain bi bu ñëwee ak marraine bi ñu jox leen seen ay neexal parce que nee naa la nii ñu leen di jox du dara si ñun mais lu rëy la si ñun ndaxte tey jii bu ñu amoon leneen moom la leen di jox ndax Seyna Glow ñu jël bis bu ñu toll jox la ko nee na yow yaay marraine bi loolu dafa nekk loo xamante ni vraiment c'est à magnifier ce soir donc Seyna Glow dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax moom ak Bokar Ka nga xamante ni ay jeunes lañu mais ñu ngi jàppale bu baax a baax le groupe parti bi nga xamante ni vraiment. ñu bëri bëgg na leen a jàppale ñu bëri bëgg na leen jàppale mais des fois xam nga rek mooy ñëw fi nekk comme ni ko mama waxee état bi nañu dugal subvention mairie bu ko defee culture daara man koo jot mais boo waxee subvention ñu ne sport même foyer sax sportif lañ ko jox même foyer sax c'est pas un acteur culturel boo xamante ni même foyer sax bu acteur culturel moo ko yor même foyer sax ki ko yor sax c'est un sportif donc où se trouve la culture de Jolof culture Jolof lan la am kenn moo koy doxal mais ñun tant que ñu ngi fi tant que ñu ngi daara dinañ def le tout ba loolu dekk wax incha allah rabbi acca tàccul leen ma bu baax
suñu marraine bu nice bi ak suñu parrain bu nice bi vraiment ak seen délégation yaa ngi nii parrainage marrainage ak xol c'est na ko dama jox marraine bi rek mu sànni si ñaari kàddu après ñu continue aco madame wala mademoiselle Glow madame Glow alors tey jii ñu tànn la comme marraine bés bi lan nga yëg ak lan nga wax tey jii comme ñu fi nekk. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant ak ñëpp ñu fi teew ak artistes yu fi jaar maa ngi sant tamit Biram mën naa ne sax jur bu ñu xamante yàggul diggante bu ma defee sama formation bi mais nit ku baax la sant naa ko gërëm naa ko te encore maa ngi rafetlu bis bi trop di tamit du sant frère bant bi ak sunu parrain bi macha allah kontaan naa trop Boucar merci beaucoup. ah mais Glow mais formation bi da nga doon formation xanaa maquillage la ay maquillage ak coiffure. waaw loolu. waaw moo tax ça se voit gis ngeen ñi mu ànd ak ni leen maquillé fan la nekk place bi. non instant bi moom maa ngi sunu kër mais incha allah rabbi maa ngi waajal affaire boobu maa ngi waajal daal benn affaire. benn affaire pour Jolof daal. waaw aju yàlla ñu si yàlla yóbbu ak jàmm. amiin merci beaucoup suñu marraine ñu koy remercier bu baax a baax gars yi ngeen tàccuwaat ko bu ko defee dañuy jox kàddu gi suñu parrain muy Boucar te loolu yëpp ba gars yi tànn la ñu nga nekk suñu parrain bu bés bi. waaw sant yàlla rek waaw wax dëgg yàlla bu dul kontaan adul moom yaakaar naa yëg kees moo am solo quoi waaw man nag wolof bi leerut mais nag avant tout d'abord quoi maa ngi nuyu ñi ma ànd ak ñëpp man aw ma lu dul ñoom quoi wax dëgg yàlla ndax damaa xew la ñu bàyyi seen lépp bàyyi seen yite ñëw teewal ma muy waa ASC Guy gi. waaw tàcc leen waa ASC Guy gi. di nag wax dëgg yàlla di sant waa frère bant bi dina def ñu yombul quoi waaw yéen ngeen ma moo tax ngeen pare na ma nii waaw man te wax dëgg yàlla kontaan naa trop li may sànni nag bariwul aduna moom ku si nekk comme 5 ans yéen a ngi toog ngeen ñëwoo te yàlla def ngeen ñëwaat comme ni ngeen ko muñee ba liggéey 5 ans liggéey waat leen rek yàlla baax na fii moom jàppoo bàyyi rek la lépp yàgg lépp baax incha allah quoi waaw. merci beaucoup Boucar Ka kaddu yi rafet na aco kon gars yi dañ leen di libéré nank ñoom tam ñu wàcc bu ko defee ñu continuer jeu show parce que 9 titres la ñett ngeen déggagul. C'est bon, hein? C'est bon. Go, music. baykat sàmmkat dëgg-dëgg dëkkandoo lañu benn lañu ñoo bokk àll bi dëkk bi réew mi di ko doxal diggante bi nay rafet nañ ko rafetal rataxal moytu li koy xajamal yaatal xel yi xol yi diisoo moytu feewu looy waral saa su ne bu nawet jotee nga dëgg ñoo ngi jotee baykat sàmmkat jàppante dóorante gaañante bay rayante conflit éleveur agriculteur war na fi jeex nañu toog waxtaan diisoo doole faju dara bu ku ne xamee li la war def li la war xam fi nga yam réero du am sàmmkat topp jur gi sori tool yi baykat ñàkk toolam bàyyi xel si jur gi li andi ay bëgguñu jàmm lañu bëgg soxal lépp lu
koy soxee nañ ci taxawut pexe bu jàmm jiitu lépp baax doomi réew mi la ñu koom-koomi réew mi la dem moo wa gay naa ko njiidi foofu gurde e jàmm woto gese jawdu ladde waddu on ko degal yorene muñondire moƴondire kormondire korsondire woto gañondire suur jawdi ma reen ngese ma muni kala anda fodde mum wasa tonje bandum wallahi juɓe kaldata juɓe kaldata jamminagata min jelata hakunde gaynako e demo yo allah adu jamya jamminagata min jelata aynaɓe remoɓe enen jiiɗi kodinen ndi leydi ni gaccen poɗodiral lurandiral hareji nder meɗen ladde nde ko onon ndendi jawdi ɗi e gese ɗe ko rendarenete feccote yulamu totugoto kala fodde mum ɗum ko jiyanmina nanmi hakkude demmowo e gaynako welanimi fotani wonde ko en neɗɗo goto gartiren hakkillaji men kala ko wawi wonde fof jewtiden